salaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu ñëw ci dernier bi muy juróom-ñeent muy chiffre 9. kon ñu taxaw ci li nga xam ne mooy chiffre 9 ñu leeral ko. ñi nga xam ne dañoo taxaw ci chiffre 9 nag muy góor muy ku jigéen ki ñoom nag wàllum relation mën naa am jafe-jafe lu bari. ci wàllu liggéey mën naa am jafe-jafe, wér-gi-yaram mën na koo am waaw bu baax sax. wàllu tukki baax na ci moom, jig na leen. ku am kàttan ci rawxaan lay doon, maam nit ko xam day am kàttan ci wàllu rawxaan moom lay nekk. waaw chiffre bi tamit chiffre kilifa dëgg la, maanaam chiffre sëriñ la. ndax ku yewen nit ku yewen lay doon ki taxaw ci chiffre 9 mën a teral nit ku yewen lay doon pare day mën a teral doomu aadama. ku baax lay doon mën a laaye biir, day gaaw a am yëg-yëg tamit ci doomu aadama, tey day gaaw am yëg-yëg sax ci jëmmam. day mën a taxawu nit, day maandu ci lépp loo xam ne amulu ko njariñ. waaw ku mën a joxe lay doon, maanaam ku tabe lay doon ci wàllu xam-xam. nit ku yëkkatiku lay doon tamit ci mbir yépp, lu mu dugg yàlla defal ko ci ndam. lu ëpp ci ay mbiram mën naa doon ku am ak kawe, maanaam mën naa doon lu kawe lu ëpp mbiram. waaw ndax yàllaa koy yëkkati. waaw yàlla da koy def mu gëm li mu nekk. lépp lu mu nekk rek maanaam da koy gëm lool, waaye du gaaw a jël décision ndax day xaw a ragal. waaw day am yu muy bàyyi xel ak yooyu, day xaw a ragal. waaw day bàyyi xel famiyam fu mu toll. loolu nag nga xam ne daf koy xaw a sonal lool, leen bàyyi xel lool. waaw borom xel la. waaw mën a wax dëgg tamit, nit ku radical daal. waaw nitu dëgg lay doon, day mën a wax dëgg. waaw jikkoom tamit jikko ju rafet lay amee, wax dëgg yàlla. man daal macha allah nit ku baax, nit ko xam day am jikko ju rafet. waaw cat nag ñaaree daf koy gaaw a topp, ndax léeg-léeg ay secret yi nga xam da koo war a nëbbu daf koy wax. loolu nag mooy waral léeg-léeg cat di ko topp. waaw léeg-léeg tamit maanaam day am feebar wuy wëndeelu ci yaramam, maanaam feebar yoo xam day nekk ci biir yaramam di wëndeelu. loolu léeg-léeg mën na koo sonal. su boobaa nag na génnee ñaari ginaar bisu gaaw la koy génnee, ginaar gu weex ak ginaar gu ñuul. te it bu koy saraxe jigéen la koy sarax, du ko sarax góor, maanaam jigéen la koy sarax. bu boobaa suñ borom subhanahu wa taala mën na koo dimbali ci wàllum wërsëg ak mboolem teraangay àdduna ak jumtukaay àdduna yëpp. waaw yu baree sax maanaam. waaye nag day diggu doomu moom ci mbir yi, day doon ko xam day diggu doomu. bu dee góor la nag laa. bu nekkee jigéen, bu nekkee ci ay jafe-jafe, maanaam na génnee juróom-ñeenti nen daat koy saraxe, wala mu génnee benn ginaar daat koy joxe, daat koy saraxe. kon chiffre 9 tabiam mi ngi nekk naari yu couleur am comme couleur bi rek, lawnu kaaki, lawnuhu mooy alkaaki arab loolu la koy woowe. waaye nag dama wolof bi moom couleur bi moom xama marron xama man sokola, xama nu mu ko mën a waxee sax ci wolof mu leer, moom laa xamul. les français bi tamit noonu kazalik. burjuhu ñu ngi ko mirrix, moom mooy mirrix lay àndal, muy kawaakib boobu lay àndal rek. yooyu yëpp ma lib dama naan burju, waaye ay kawaakib la rek. waaw bisam tamit mi ngi nekk bisu talaata. waaw saraxam ñaari ginaar weex ak ñuul. ay kiyam janvier août octobre 9. waaw janvier août ak octobre bokk. suuram le 9 le 12 le 16 le 17 le 27 30.